salaamaaleykum internet yu Dakar Buzz ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen ñaanal jàmm waaye daam mbégte jàkkaarloo ak yéen ñëw nag fii ci Louga ci quartier bu naan Sanc Ba ànd ak association ànd taxaw ñu wéradi muy nga xam ne ñooy taxaw malade mental yi muy cas boo xam ne cas bu doy waar la sunu yaay joo xam ne sunu yaay la am ñeenti doomam yoo xam ne kenn ku ci ne da nga am malade mental ñu war a tey ñëw waxtaan ak moom pour solution am ci dama ci ànd ak Pape Niang xool li xew ci biir kër gi Pape maa ngi lay. salaamaaleykum. ku baax maa ngi lay siyaar. waaw. tur bi nan la. Serigne. Serigne mbaa yaa ngi si jàmm. Ndiaye laa sant. Ndiaye. waaw. man Fadel laa tudd ndekki nga wala ndekkee ko. waaw. ndekki nga wala ndekkee ko. waaw. ah. waaw. noo def mbaa yaa ngi si jàmm. waaw. alhamdulilah yaay booy maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. tur bi nan la. Pauline Ndiaye. Pauline Ndiaye yow yaay yaayu xale yi nga xam ne dañoo am feebaru xel. waaw dañoo feebar. yan jafe-jafe ngay jànkuwante ñoom sa ñeenti doom kenn ku ne am feebaru xel. xanaa comme ni ma di muñ rek ñu di faj mais faj mi na mu war a demeewu ko parce que demaguñ ci hôpital yi buñ fi demee ni ñu war a fajoo normal amuñu ko moyens yooyu amuñu ko maa ngi nag di muñ rek ànd ak samay dëkkandoo ak ñi may jàppale waaye ni mu gën a doxee daal ñu gën a faju ba mën a tane moo gën moom daal laa bëgg waaye fi mu toll nii comme ça maa ngi sàkku ci ñëpp rek ñu jàpp ci pour ñoom ñu mën a wér ba dellu ci seen sago waaw. sa ñeenti doom yi sa taaw la ak kan wala. ki topp sama taaw la ak sama ñetteel bi doom ak sama ñeenteel bi doom ak ki leen juróomeel seen mag bu jigéen moom moo doon sama taaw yàlla dafa def gaañu ne ci koor gi waaw ñoom ñi nag ñu fi ne ñoom kenn wéru ci ñoom waaw ki ci gën a nekk mag nag soo ko gisee xel lay dawal waaye wérul. ana xale yi comme gis naa Serigne ana ñeneen. kaa ngi nii Serigne Mbacke Ndiaye Monsieur Ndiaye a ngi ci biir. waaw. grand noo def. man maa ngi sant yàlla. waaw. noo tudd. Baye. Baye. waaw. lu lay métti. man yaram bi rek. mu mel ne yow sànq maa ngi waxtaan ak sa yaay mu ne sa yaay yow yaay xaritam. waaw. waaw. tey lan nga bëgg. tey tane rek. loo bëgg. tane rek. naa tane. waaw. mais bëgg nga nu jàppale la boo jógee lan nga bëgg a defal sa yaay. ngeen dimbali ko rek. waaw. yan jafe-jafe ngay jànkoonteel fii. fii yenn saa yi damay mel lu xaw a mer quoi. yaram bi di xaw a ndax may naqari deret. ndax sama rakk yi ni mel quoi. waaw. rakk yi ni mel loolu sunu borom la est-ce que yaa ngi jéem a xool noo mën a def pour jéem leen a jaawale pour nu jóg. waaw. ngay liggéey. waaw liggéey ma dara. kon nan nga fas yéene yore sa yaay parce que ku ne xam ne ne sa yaay nee na yaay xaritam boo liggéeyul dara nan ngay jàppale sa yaay. loolu doy waar de. léegi ci nga toog ñu waxtaan ba nga jóg. Baye yow yaay magu xale yi. waaw kii sama rakk la waaw. mais maa ngi la fekk nga jël glace di ko teg sa bopp bi lan la. boobu j'arrive pas à dormir. j'avais des maux de tête quoi. depuis quand. loolu yàgg na de waaw. est-ce que yaa ngi dem hôpital di naan ay garab. waaw garab yi da ngay naan rek. da ngay naan si garab dafa bëri quoi. lan mais bul jooy lu tax lan ngay jooy. lan ngay jooy. lu may jooy. non xaw a sonn rek. lan nga bëgg léegi. loolu noonu. waxtaan rek. ndékki nga wala ndékki. ndékki naa waaw. ndékki sa digganteeg sa yaay laa bëgg ñu waxtaan tuuti sa yaay nan la sa digganteeg sa yaay nan la mel ci yow. xaritam laa woon. léegi dafa dëj. léegi lan ngay wax ñi lay seetaan pour bëgg la jàppale sa yaay. léegi jàppale ma rek. sigil ñu waxtaan. bëgg nga wér takk soxna pour taxaw sa yaay. waaw. bilaay àdduna ndoxum jaar la te buy taa ma ngay ñiis àdduna ndoxum jaar la te buy
taa ma ngay ñiis watu ndaama na laaw dégg léegi ay waay doom yaay tey lu leen alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki ami internet bu association ànd taxawu ñu wéradi TV maa ngi leen di nuyu te di leen ziare yéen ñëpp tey di am mbégte ak xol bu sedd ñu ñëw fii ci diwaanu Louga fii nga xamante ni mooy Médina Salaam wax dëgg yàlla ci kër gi nga xamante ni moom lañ woon ginnaaw muy première kër gi nga xamante ni Pape Niang def na ay collecte ci réseaux sociaux yi fu ma xam dugg naa fa lu ma xalaat wax naa ko ngir rek sunu maman Pauline mi nga xamante ni moom moo am ñeenti tuut tànk doomam yëpp nekk ay malade mental mu di ko dund fii ci Louga dëkkoon ci benn bâtiment abandonné ci anam bu doy waar kër goo xamante ni amul wanag kër goo xamante ni doy na waar amul bunt amul parenteer amul woon dara doomam yi nekk ay mag ñoom ñëpp nekk am feebaru xel yàlla dogal bi nga xamante ni loolu gis naa ko te association taxawu ñu wéret ñi muy taxaw mooy malade mental abandonné yi ma jël sama initiative bopp ni ko dinaa dugg ci réseaux sociaux yi dinaa dugg ci jaami yàlla yi lépp lu mu jar dinaa ko def ngir fexe nga am foo nekk yàgg sa njaboot gi ba ñuy def vidéo bi sax jënd kër taxul woon la taxoon ñu defoon vidéo bi mooy kër gi nga xamante ni moom la bokk ak ay doom baayam ñu bëgg ko yeesalaat defaraat néeg yi waaye mu mel ni bañ ca tàmbalee coow bëgg caa juddu ngir ñoom ak yenn ci seen i doom baay tax ñu daal di am initiative wu collecté woon lu tolloog 1 million yàlla dogal ñu jënd terrain bii ci 900 000 francs bi ñu jëndee terrain bi ci 900 000 di def ay collecte ba yàlla timbali ñu ba ñu tabax kër gii nga xamante ni mooy kër maman Pauline Ndiaye def ci xaalis bu bari te ñun ñi tabax kër gi sax amuñu kër sunu kër baay lañ dëkk kër gii di symbole ci Pape Niang kër gii nekk kër goo xamante ni am na lu mu yokk ci sama dund muy bis bi nga xamante ni ñu ngi indil maman Pauline Ndiaye caabi yi biñ ko tabaxee ba noppi def ko surprise moom ak ñeenti doomam yi nga xam ne dañoo am feebaru xel jamono boobu jamono bi ñuy jox maman Pauline Ndiaye kër gi caabi yi fekk na boobu Serigne ak Mamadou Ndiaye maa ngi leen yóbbu woon ca daara ji ci Sokone ñu def fa lu tolloog at ak lu topp bis bi ñuy jox maman Pauline Ndiaye caabi kër gi tegal ko ci 500 000 ci la bàkk ba jib sunu Serigne bu tedd bi di Maolana Cheikh Idrissa Diouf ci la yëkkati ki nga xamante ni mooy Faty Niang daal di ma koy jox mu nekk sama soxna ba bis boobu ci la loolu tàmbali kon man kër gi damay yaakaar ni Faty Niang wax dëgg yàlla fayug yàlla la ci man damay jàpp ni Faty Niang la ma doon ànd ak moom yëpp rakk laa ko defoon waaye kilifa gu tedd gi Maolana Cheikh Idrissa yëkkati kàddu gi yàlla ni dénk naa la Faty Niang ngir mu doon sa soxna léeg-léeg sax ñoom Baye As dañ ma koy tooñee naan ma ñaari soxna nga am ak ndénkaane yàlla te ndénkaane yàlla lu ñu war a fonk la ni ma fonkee soxna yi Faty Niang soxna la ci man sama soxna la comme ñeneen ñi niñ nekkee soxna waaye ñeneen ñi dama bëgganteeg ñoom ba yàlla dogal diggante bi am waaye moom kàddu yàlla wàcc ci Maolana Cheikh Idrissa mu yëkkati kàddu yooyu jamono bii nag fii ñu taxaw muy kër mère Pauline Ndiaye mu mel ni dañoo toll ci ay jafe-jafe yoo xamante ni jafe-jafe yu jéggi dayo la mu mel ni daal maman Pauline dund bi mu daan dund ak njabootam gi uufoon leen xale yi daawuñu bokk lekk loolu yëpp mu maîtriser ko di ko dund ak ñoom di leen téye di leen soutenir di leen jàppale mu mel ni dem nañ ba tey jii am kër mu mel ni xale yi dañ leen a xabtal ci seen yaay ba ay saaga sax day jóge ci doom yi jëm ci seen yaay waaye ba tey mu jàpp ni rek feebaru xel bi moo leen yóbbu à ce niveau moom maman Pauline mu woo ma fii benn fajar ni ma pap tey day xale yi ñoo ma génne kër gi xale yi daal ñoo yëkkati ay paaka ni ma lii nga wax boo ci delloo yow dinañ la rey ci guddi gi maman Pauline tiit daal di dem fanaani police bi mu demee police su Louga wax leen ko ñu ni ko ñooñu mënuñu leen a jël ndax ay malade mental lañ demal ci préfet mu utal la réquisition may la arrêt d'internement
ngir ñu sapeur mën leen a yóbbu mais ñoo xamante ni sapeur yóbbu na leen yóbbooti leen waaye li xew dëgg daañu ko laaj xale yi ba noppi laaj ko seen yaay jamono bii may wax ak yéen moom maman Pauline Ndiaye nekkul ci kër gi te bi ma ko laajee Baye Diop daf ni ma sunu yaay dafa dem dafa tuxu wax dëgg yàlla bakkan nag jàmm la bëgg njaboot ak lu mu mënti doon feebaru xel mère bi néew doole lool ci kër gi mën nañ koo def lu ne ba tax mu génn moom danañ ko déglu moom maman Pauline waaye dinañ déglu ki nga xamante ni moom mooy doomam ji mu gënoon a fonk ci xolam doom ji ko gënoon a bëgg ba tey mu ni lépp lu mu ñàkk tey yaayam moo ko gënal mu mel ni tey dafa mel ni lépp lu mu am ñàkk gis yaayam moo ko gënal nañu ànd ci biir ñu ngi ànd ak Baye Sawru ànd ak Baye Assène Baye Ahmed Sougou ak ki nga xamante ni moom moo di Baye Wuri Ba nañ dugg ci biir kër gi dana doy waar lool. gis waa jéeg la mu yor yow ci ñaan daa di lay dab nga yóbbu ko ci sëriñu tariyaax be mu tàggale kook sagoom lëg waaja romb laa yow lamboo ay sagaram nga xool ko ba seppali ko yow nga foog ni yaa am ndam lëg waaja rombaat la ñu sëf ko cib jaar nga xool ko ba seppali ko yow nga foog ni yaa am ndam fekk defoo ko yow defoo ko yàlla nga ko digaaleel. Baye na nga def. maa ngi sant yàlla. naka yaram bi. yaram bi mu ngi am tawfeex. lan moo la dal. non temps yi moom yaakaar naa am na lu ma jot a dund loo xam ne nii weesu na quoi. lan la. waaw xam nga man sama papa nekkoon na ak moom. waaw nekkoon naa tamit ak sama sœur bu jigéen. xam nga waaw di ànd ak moom xam nga di xëy di liggéey xam nga léegi tey xam nga boo xoolee xam nga sunu kër gee ne yéen fa la newoon xam nga déménagé fa ñëw fii te kër gee sama papa moo ko moom fii investir naa fi lu nekk waaw daan naa xëy sax yenn saa yi bu ma kiiyee damay dem marché xam nga dem nduggi ñëw indi si gàll bi xam nga ñu lekk xam nga waaw yenn saa yi maa daan dem marché su ma amee dara dem jënd su bidon yi jeexee ma dem wut ndox ñëw indi si gàll bi xam nga may dund lool di dund lool xam nga dem ba nga xam ne nii ñoom xam nga ñu ngi ñëw xam nga di wax ay wax. ñan ñooy wax kan ak kan. ah ñoom rek. waaw wax ma kan ak kan. kay xaw ma ñan la waaw keroog dam na fa kii xam nga yóbbu ma hôpital ma jël rendez-vous garab yi leen ma bindal moom laa doon naan waaw. mu mel ni kon da nga yaram bi daa xawoon a sutante. waaw coow guddi coow bëccëg. waaw loolu xajul si kenn. coow bu bëri xajul si kenn. waaw coow bu bëri xajul si kenn. coow bi kan moo ko indi. coow rek ay coow rek. maanaam kan moo doon coow ci kër gi yow yaa doon coow wala Mamadou wala kan. ñoo doon coow seeni coow xam nga. kan la Mamadou Ndiaye. naan man maa ngi mère bi la waaw. yow ak sa yaay ya doon coow. waaw. lan moo leen jotale ak sa yaay. waaw non doon coow xam nga parce que xam nga man xam nga ne man xam nga waaw fii li ma fii li ma fi yore xam nga yéene ma kenn lu bon xam nga yéene yow xam nga mu baax yéene ma kenn lu bon waaw dama naan xëy dem di rooti ndox guddi di rooti ndox bëccëg xam nga samay jarbaat du ma leen yónnee dara bu ma leen santee dara ñu bañ waaw mënuñu maa defal dara waaw. léegi ana sa yaay. sama yaay xaw ma fu mu dem sànc bala dem xaw ma. kañ la fa dem. keroog la toxu. sa yaay nga ni dafa toxu. dafa toxu kay. lan moo ko war a naqari ba mu toxu. xaw ma ko de. lan nga jàpp ni moo war a tax mu dem. dama kaa xam. yaa ngi fàttaliku ay bis ca gannaaw laataa ñu leen di tabaxal kër di leen taxawaay bu am solo laajoon nañ la ay kàddu nga ne sa yaay moo la gënal lépp loo mënti am loolu mu ngi ci yow ba léegi wala. waaw.
waaye tamit xam nga ndimbal na sa fekk loxol borom quoi man mënuma tabax pendant des années do ñëw nit di yàq waaw parce que tamit nit ama da ngay bëgg dara quoi mais man seet naa ba seet xam nga construire naa pendant des années pour xam nga créer xam nga defar sama àdduna ay doomu aadama ay taxaw di yàq waaw. ndeysaan mu nekk lu metti muy tabax ci àddunaam ay fan ci ginnaaw sax sa yaay woowoon na ma téléphone doon ma wax ni Baye Diop daam ku muy bëgganteel ba dañ ko bëgg a may ndax loolu nan la demee woon. ñoom daal ñoo waxoon seeni wax waaw am ku ma joxoon kàddu waaw mais daal xam nga fu ma jëmee man xam naa ne man jëmuma foofu waaw parce que léegi xam nga nekkatuma xale magum jëmu la waaw. dëgg la nday tey comme sa yaay moom toxu na dem na bëggoon nañoo xam lan moo naqari sa yaay dëgg ba mu génn kër gi bàyyi leen fi yéen rek. xaw ma de neen daal yéen a jël ay teleem roñ ay bagage am moom ñoom kuna ak sama ñoom jarbaadi dem toxu xaw ma fan lan toxu waaw. mais tey ginnaaw sa yaay dem na toxu kan ak kan moo nekk ci kër gi fii. kër gi ma ak sëriñ a fi nekk. yow ak sëriñ rek yéen a fi nekk. waaw. léegi tey noo leen koy dundee bu heure ndekki jotee nu ngeen def ba ndekki heure añ heure reer nan ngeen koy dundee. mooy loolu daal añ daal laa démb daal laa añ te biig ndox laa naan. tey mbaa ndekki nga. non tey ndekki ko. lu tax ndekki woo. dama koo yorul. boo ko yorul sëriñ yoru ko nu muy demee. mooy loolu dama daan yor di def boo demee ba yoroo waaw mooy loolu. kon léeg-léeg da leen di dal ngeen di toog sax du ngeen lekk mu metti mais doo leen defaat ay effort pour jëli seen yaay mu dellu seen yaay bi mu fiy nekk daan ngeen lekk. yaay bi mu fiy nekk daan ngeen lekk. daan naan lekk kay daan naa lekk daan naa naan gaz bu jeexee daan naa jënd gaz. waaw indi fii ci kër gi. waaw. mais ginnaaw bi seen yaay demee ak léegi mu mel ni kër gi dafa tagga tembe dara doxatul. dara doxatul. seen télé roñ nañ seeni télé roñ seeni 16 roñ seeni kii dem toxu feneen. tey ndax bu ñu doxoon ay jéego pour delloo sa yaay ci kër gi ndax bu ñëwee di ngeen ndax pare ngeen pour jëli seen yaay. waaw suñu fekkee teg nañ ko ci condition yi leer kay. yan condition nga bëgg ñu teg ko ci pour mën a dellu si. bañ a wax doomu aadama bi lu nga xam ne nii amul rek damaa bëgg nit nga koy wax dëgg quoi ak nu mu mënti demee quoi waaw nit nga koy wax dëgg quoi waaw. ak nu mu mënti demee ngay wax nit dëgg. ngay wax nit ki dëgg quoi. tey mbaa ndekki nga. non tey ndekki moom. mbaa añ nga. non démb laa añ quoi biig moom xam nga. tey yéen a ngi xaar lu ngeen añee. tey waaw yàlla baax na. tey bu ngeen amee ceeb ak diwlin di ngeen mën a toggal seen bopp. waaw. mbaa duñ ko indi ba pare nit ñi di ko yàq ak di leen ko ba. dama daan xëy di wut di indi ceeb fii di dem di jëndi diwlin yooyu yëpp dama daan indi fii waaw. ndeysaan wal ma sëriñ gis ngeen ko yéen ami internet yi wax dëgg yàlla li nga xamante ni moo fi xew wax dëgg yàlla ba ñuy tabax kër gi dañu ko tabaxoon ngir ñoom ñi nga xamante ni ñoo fi nekk te am ay jafe-jafe ñu ànd ak bëgg seen yaay waaye mu mel ni ba léegi daal gars yi bàyyi wuñ leen ndax buñ demee ba di leen xabtal ñuy engagé wu ci seen yaay day xaw a metti lool sëriñ kaay toog ne ndeysaan na nga def yaa ngi ci jàmm lan moo lay metti maa xiif dégguma nga ni maa xiif allahu akbar reer nga démb démb reer nga ceeb bi son fi laa lekk ndekki nga tey maa yalwaan si biir fii nan ngeen di dundee ci kër gi maa ngi toog fii rek bu ma xiifee lu ma gis lekk ceeb bi nekk fii ceeb bi nekk ci mbalit yi ngay lekk ceeb bi nekk fii moom ngay lekk ceeb bi nekk fii te lan moo la gën a metti dara metti moom ana sa yaay ana sa yaay sa yaay gis ma ko ta
sa yaay gisoo gisuma ko de. ndeysaan gisuma ko de. gisoo gisuma ko de. ndax pare ngeen pour jëli seen yaay. man dama fi rek laa toog. bëgg nga sa yaay ñëwaat ci kër gi. waaw. bëgg ngeen sa yaay ñëwaat ci kër gi. waaw. fan ngeen di jëlee lu ngeen lekk. ah man de yow laa ñaan. waaye man dara. bàyyi looy jooy. looy jooy. ah dañoo toog fii mook sama benn waay quoi mook mère beeg benn père mu ne ma carrément xam nga li ngi dox si yow affaire soxna quoi. mu ne ma carrément xam nga dañ lay takkal soxna quoi ama suñ paree après dañ lay jéem a yóbbu nga voyager xam nga est-ce que comprendre nga lu ma la wax ama loolu ñu doon wax yëpp dara amu ci gisuma ci dara. en tant que mag quoi nga nekk taaw ci kër gi nekk ak sarak sëriñ nga toog nii dégg ko mu jàmbar xiif nga xam ne lekkul naanu te yow mi magam tey yoroo loo ko jox loolu lan la def. loolu gaan neexul quoi loolu neexul quoi. waaw li ñuy dund ci métit kay wax dëgg yàlla man lu ma mënta comprendre la parce que anam bi ñu leen fekkee nii moom wax dëgg yàlla maa ngi xalaat sax fii bu ñu fi jógee est-ce que dinañ mën a defaat beneen tournée parce que li ma gis moom man wax dëgg yàlla maman Pauline sañu ma ko blâmer wax dëgg yàlla en tant que yaay ju sonn ci njabootam bañ toll nii waaye ci sama biir xol nag mere naa ko quoi li tax ma mere ko mooy dëkk ci kër gi ak xale yi dëgg la am na droit génn dem dëkk feneen ndax dëkk ak ay malade mental dafa xaw a metti rawatina yoo xam ne seen feebaru xel da leen di pousser à ce que léeg-léeg ñu saaga la wala mën nañ laa def loo xam ne feebaru xel bee koy waral waaye ma jàpp ni rek maman Pauline doomam jii di sëriñ gën a ndaw ci njabootam gàtt ay atam toll na ci fanweer kon moom mi leen yoroon ba ñu màgg ba toll nii ma jàpp ni ak lu mu mënti xew ak lu àdduna metti naam dem bi mën na nekk waaye dem ba pare nag bàyyi say doom lekkuñu naanuñu man loolu laa mënta comprendre wax dëgg yàlla yaay ak ni mel ci doom rawatina ku ci mel ni maman Pauline. ñoo fi ñëw wax seeni wax jaxase waa moom wax ay wax xam nga wax lu ne waaw nangam sa yaay mayoo ko jàmm nangam di wax si kër gi fii waaw jaxase waa moom wax keroog police la ma yóbbu xam nga waaw may wax Baye Diop rek ne ko seen yaay ku leen bëgg la te it ku sonn ci yéen la su demee ba yóbbu leen police rek parce que ñàkk pexe la waaye yóbbuwu leen fa woon ngir ñu toroxal leen yóbbuwu leen fa woon ngir ñu def la dara waaye xëj na daf leen faa yóbbu woon. maanaam bu nekkoon ci kër gi tey jàpp naa ni di ngeen lekk di ngeen naan comme bi mu fi nekkee yéen a ngi doon lekk yéen a ngi doon naan loolu moo tax maa ngi woowaat ki nga xam ne moo di suñu yaay Pauline Ndiaye doon comme génnul Louga rek. te bu nekkoon ci kër gi daan na jaayanteeg yàlla fexe njabootam gii di lekk ndax war. waaw kon li nga xamante ni rek moom la ñuy waxaat mooy di woowaat jaamu yàlla yi nga xam ne bañ leen di door a woon ñetti jëmm yi fañ leen fekkoon ak melokaan bañ doon dund moo gënoon a métti téeméeri junni yoon tey naam dund bi métti na lool ndax nit mënta warta to amul benn doomu aadama ci kaw suuf bu war a toog 24 heures te lekk duggul ci biiram waaye ñoom bañ ko daan def daan nañ ko defee kër goo xam ne kër jàmbur la woon. tey ñu ngi ci seen biir kër ak lu mu metti fii ñu dëkk nii grâce à bonne volonté yi kër gi li muy yànj ñii ngeen gis nii ñu am feebaru wéri xel ñoom moom kër gii ci loolu la ñuy waxee ni seen yaay wax dëgg yàlla ndegam moom bàyyi na xel ci ni kër gi bañ koy tabax njabootam gi a taxoon rek alhamdulilahi rabbil alamin ndax am na wayjur yu mu doon bu ñu demee bu mu ne nar a génn seen xel dina leen jox ne est-ce que duñu jaay kër gi waaye maman Pauline noonu li muy metti xam na ni kër gi doomam yee taxoon jaamu yàlla yi dajale seen alal tabaxal ko kon ñooñu tey la ñuy tàllalaat loxo di leen wax ni doomu maman Pauline Ndiaye yooyu ngeen defaloon tawféex ba jëlee leen ci dëkkuwaay bu metti jëlee leen ci kër gu ñu leen abal indi leen ci seen kërug bopp tey naam ñu ngi ci seen kërug bopp waaye ñu ngi fi nekk nag di dund ay dundinu jéggi dayoo
sànq bi ma ñëwee fekk Baye Diop mi mu tëdd bi ko Baye Pape di laaj mu xamal ko ni dafa tawat waaye nii mu àndee ak tawatam naanul garab demul hôpital waaye nee na démb ci añ la gëj a lekk reerul ndékkiwul te daanaka tey heure añ jot na kon léegi mu mën a nekk 24 heures boo xam ne lekk duggul ci biiram loolu des ndax du yokk tawat ñoo ngi woo bonne volonté yëpp te jëmmi yàlla rek tax ci tey ana ñan jaamu yàlla ñooy taxaw ci noppal ñi ci ak dund te jëmmi yàlla rek tax donte ni mënuñoo toggal seen bopp waaye ma jàpp ne bu ñu amoon ceeb ak diwlin am lépp jar na sax utal leen ku jege fii koo xam ne dina leen di toggal ci seen xéwal heure lekk jotee mu ñëw indil leen ko delluwaat nekkaat ci ay yiteem ñoo ngi ci woo bonne volonté yëpp te jëm yàlla rek tax jox jàmmu lekk nag moo gënal suñu borom tabaxal ko téeméeri jàkka kon liggéeyu yàlla baa ngi nii ci njabootu Apolline Ndiaye gi. kon comme ni ko Baye Sawru waxee wax dëgg yàlla man metti na lool ndax boo xoolee sëriñ dafa tawat. tay jamono ci ginnaaw waxoon naa leen ni dafa amee feebaru rein di def dialyse waaye suñ borom xam naa li mu nekk ku am feebaru xel moo tax sax ak ñàkk gu tar moo tax sax suñ borom teggil ko ci lu bari ñu ngi jaajëfal Baye Yaya Ba ak ñoom Ndey Xadi wax dëgg yàlla membre yi nga xam ne ñoo ñu nekkal fii ci Louga ci association taxawu ñu wéradi di wax ni lii metti na comme ni ko Baye Diop waxee nee na xam naa ni daal ba tey gars yi bàyyi wuñ leen ndax koo xamante ni moom ak njabootam gii ba xale yi juddoo ba niñ toll amee tawatu wéri di xel mësta daw mësta deltu ginnaaw mësta bàyyi tuddee nañ ko nu ne woowee nañ ko tur bu ne ngir ñeenti doomam yi nga xamante ni ñoom ñëpp am feebaru xel waaye taxul mu dellu ginnaaw benn yoon moom Mama Pauline Ndiaye wax dëgg yàlla mu metti lool man nag duma fi nekk ma ñëw fi yëg lii ba noppi xiif di fi sax dinaa ut dëkkandoo fii ci kër gi wala kër gu ko jege ma bàyyil leen fa lu tolloog juróom benn junni ngir bis bu yàlla sàkk ñu tibbal leen añ ak reer Baye tey su ma la joxoon ñaari junni ngir ngeen di ci ndékki ndax di ngeen ko fonk. ñaari junni waaw mais ñaari junni nekkatul xaalis ndax xaalis ba muy nekk dëgg xaalis ama boobu gaan maa ngi ànd sama papa di jot pension xama bisis xama retraite am xama ba léegi sooy wax rek da ngay jooy xel mi ci lan lay dem ba ngay jooy. non dama xam ne gaan mooy loolu quoi waaw. xol bi daa jeex. waaw. sama pension papa xama ak sama yu bëri ñu ngi si tëdd xama nit ki nag boo demee ba jàppatoo ko nit xama kon nekkutoo nit waaw. tey fii ci koñ bi ñan ñoo leen di faral di toggal di leen indil. waaw kenn toggalu ma gaan man gaan defe naa bu ma añee ama parfois si garab gee laay génn sax dem toog di féexlu fële yenn saa yi foofu laay toog di féexlu. yenn saa yi ci garab googu lay toog di féexlu Baye Ahmed Sougou jëm nañ ko wax loo mënta wax ndax lu metti li nga xamante ni ñii ñu ngi koy dund Baye as noonu Baye Wuri kenn ku ci nekk nanguwul wax ndax xol bi dafay delluwaat ci rek bu ñu nekkoon tey seen place dinañ soxla ku ñu dimbali. kon ñoo ngi woo bonne volonté yi di woo defkatu lu baax yi di woo jaamukatu yàlla yi ngir ñu soppi seen dund ñun moom lépp luñ mën dinañ ko def pour boolewaat famille bi boolewaat sunu yaay ak njabootam gii te yàlla rek tax mi ngi noonu daañu ko jox ñaari junni waaye danañ génn ci koñ bi xool kër goo xamante ni doyloo nañ leen te it am nañ njort bu rafet ci ni dinañ leen di jox añ dinañ leen tibbal añ tibbal leen reer seen dara bañ a manqué su ko defee dinaa leen jox ñu jënd warga ak suukar da ngay ataaya parfois. man bàyyi naa naan ataaya. da nga naan café. même café bàyyi naa ko. kon Serigne da ngay naan ataaya. lu tax ngay xool côté bii rek. dara. xoola côté bee. dara. xoola côté bee. dara. Serigne xoola côté bee. yow kaay taxaw nii ngir moom mu xool la. ba xam dina lan moo nekk ci baat bi. dara. ndeysaan wuyul Ahmed Sougou. wuyul Ahmed Sougou. wuyul Ahmed Sougou.
wuyul amee suuf ñaata baaraam laa la taalal ñaata baaraam laay wane nii mu mel ni sëriñ sonn na feebar na dégg ngeen ko léegi bi ma ko laajee mu ni dafa xiif nañu fexe utal leen lu ñu lekk léegi bàyyi leen ko fi te yàlla rek tax bàyyi la ma leen waxoon duma ci dañ benn yoon yéen samay frère ngeen man ak yéen ñoo bokk ndey ak bàyyi dinaa leen taxawu ci lépp loo xamante ni mën naa ko incha allah seen xol dina sedd dégg nga ñoo ngi dem ñoo ngi ñëwaat incha allah jamono moo métti rek mais comprendre na lépp. wallaay ndeysaan jamono moo métti rek. wallaay ndeysaan xaaral ma jox la. mosuma xaar dara xama waaw. mosuma xaar dinaa bind sama numéro téléphone bàyyi. damaa yor portable quoi mosuma xaar dara xama waaw. ma may la dara. yoroo foofu 2000 wala kii xaaral ma ñëw jox la 2000 loo koy doyee. jël ma lekk. gis naa léegi Serigne Mbacke ñëw. Serigne Mbacke moom itam gis nga ko ni moom booy seet sax moo gën a sonn parce que bi mu ko daanee léegi bàyyiwu ko benn yoon lu mat juróomi at a ngi nii mënatul liggéey te da daan liggéeyi mécanicien métallique la doon def di jënd ay motoom di dawal di dem ci fu ne la daan dem daal liggéey bu ne liggéey na ko mais daal bi mu ko daanee léegi bàyyiwu ko moom benn yoon moom da ko sonal sax ndax mënatul def dara tëdd ci lal bi génn toog tuuti yéegaat tëdd yooyu rek lay def su bëggee lekk daal di tëddaat ci kaw lal bi. waa duñ génn di dem di doxi. génnul moom dem ñoom kenn demu ci kon keneen ki daal mooy dem te kooku dafa jëlul benn garab dafa jëlatul benn garab bu dee jël garab duñu sore waaye buñ jëlulee garab rek dañuy gën di perturber di dem kii ñetti fan yi mu jëlul garab moo tax mu mel nii waaw. alhamdulilah ñu dellu di santaat yàlla sunu borom wax dëgg yàlla ci ginnaaw bi nga xamante ni dellusiwaat nañ fii ci Louga. Olof Njaay di faral di wax naan boo demee ba xamatoo foo jëm na nga dellu fa nga jóge woon mu mel ni fii néeg bi ak kër gi mooy kër gi nga xamante ni fi lañ fekkoon sunu maman Pauline Ndiaye ca jamono ba muy metti moom ak njabootam gi waaye mu mel ni am na ay jafe-jafe yu am ci digganteem moom ak njabootam gile tungu ni du teew ñuy nataal ginnaaw bi ñu dégloo xale yi nañ déglu seen wéyjur wi ba xam mbir yi dëgg-dëgg nan la demee ndax lum ñu ci waxul mënuñu koo xam yan coono ak yan jafe-jafe yaay booy ñu ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi leen di fay te di leen nuyuwaat bu baax te kontaan ci yéen ñi ngeen ma bett sax wax dëgg yàlla man da ngeen ma bett waaw di jànkonteeg nag lu metti ci gannaaw bi ngeen fi jógee maa ngi doon nag dund goo xamante ni itam bi ngeen demee yëgatuma woon dara amatuma woon dara lu ma metti waaye Mamadou Ndiaye depuis bu ñëwee ci dëkk bi ba léegi sii amuma jàmm influence xale yi si sama kaw xaw ma lu may def xaw ma lu may bàyyi. ñëw ndax ñooñu yaa leen fi bàyyi woon bi nga ñëwee da nga leen jàpp wan leen yoon bi ba ñu xam lu ñuy def ak nit ñi bàyyi wu ñu ma it benn yoon heure bu ne ñu ngi ci kër ga ña nga may wax ña nga may defal ña ngay togg di indi garab gu jeex ñu jënd indi waaw bi mu demee ba affaire bi demee noonu it. ñoom laa woo keroog bi ñu ñëwee dañ ko fekk mu tëj buntu kër gi man booba sax génn naa ba dem ñu fëgg buntu bi waaye fekk da booba wax naa ko ndax dama sama Serigne Mbacke dafa jënd téléphone day demaat ci maçon yooyu di fortaatu luñ ko jox mu dem réseau ba jënd téléphone léeg-léeg mu baax léeg-léeg du baax mu ñëw mu daal di koy nangu ci moom ma ne ko lii toujours danga koy def bàyyil téléphone xale bi ngay nangu kii dafa wérul boo ko mënta dimbale bàyyi ka moom du jox soxlawul lii fu kenn jaral na ko fortaatu ba am li mu bëgg mu ne ma lépp laay jël waaw mu fekk ma si biir néeg bi ni ma booy ŋaang ma lay jam génne paaka booy ŋaang ma lay jam ma daal di teg téléphone bi daal di sol sama mbubb fekk damaa sangu ba génn daal di sol sama mbubb daal di génn bi ma génne ba ci biti bi ma leen wooyee ci saasi lañ ñëw ñoom ñëpp bi ñu ñëwee fekk mu tëj buntu kër gi ñu fëgg buntu kër gi mu dégg leen daal di sote tëb ba mu tëbee génn ñoom sax gisuñu ko ba tey dugguñu ca kër ga léegi chauffeur bi mu tourné taximan bi daal di ni ah yéen de ki ngeen di seet mu ngi nii tëb na ba génn ak Baye kii nu mu tuddati paa bi laa fàtte turam Baye As mu taxaw fële yore paaka ni leen bu kenn egsi ñooñ tam daal di taxaw mënuñu të daal di koy topp moom da ko topp waaye mënu fexe ba jot ko su demee ba jub ko rek mu daw su ko jubee rek mu daw mu ni ma léegi demal police ma daal di dem police ànd ak moom
police dem naa fa ñaari yoon ni ma maire boo fi ñëwatee sax duñu la xool yow ndax xale yi nga yore wéruñu yóbbu leen ñu faji leen nun mënuñ jël ci ñoom benn responsabilité mën nañ ko fi téye ñaari fan ñetti fan waaye demal nga yóbbu leen ñu faju ci keroog sax ñëw nañu ànd ak man ba kër ga waaye bu ñu ñëwee fekk nañ ko mu génn léegi bi ñu jël si waatee commissaire bi ni ma li nga fi waxu ku wérul la ndax ku wér du def yi muy def demal ci fee préfet ñu wutal la ñaari élément nga yóbbu leen Dakar ma ne leen man su ma leen yóbboo Dakar it du ma am lu ma leen fayee ndaxte da ngeen leen di ànd ak man rek oto bi maa koy fay garab yi ñu fay kii maa koy jënd ah comme ça entrée ba maa leen di yore foofu te fii maa ngi fi yore boru ci décembre ba léegi maa ngi fi yore boru fukki junne ak ñett yoo xam ne mi ngi si pharmacie bi mënaguma ko fay léegi tam ci diggante boobu nag laa tooge dematuma ndekete yëngal na kee rakk ci man daal dama ñëw tëdd ba ay 1 heure ci guddi xale bi daal di jóg daan ni ma yaay commencé man damay reer jox ma lii jox ma laa. kan la ci ñoom. Mësay Njaay. mooy Baye. mooy Baye. Baye nga xam ne moo yoroon kër ga. lépp lu mu am suba ba ngoon jot man la koy jox maire ko influencé naan ko waaw maire bi li mu nekk yaa ko ci bàyyi dafay def nii sunu alalu papa ji dafay def naa nangam di ko wax Baye xol bi kiiwul loo ko wax rek loolu lay def. ñu tëdd ba xaaju guddi ay 1 heure ci guddi Baye Diop daal di commencé di déconné di def yi kenn xamul ma daal di fëgg sama buntu bi ma ne ko yow looy def nii mu ne ma ubbil ma buntu bi waaw yow li nga nekkee dañ la ci bàyyi ma daal di ubbi buntu bi léegi ma ubbee buntu bi noonu taxaw ne ko lan la excel duggal ci biir mu daal di dugg si toog ma ne ko mu ne ma waaw danga ma war a jàppale dama fi yàgg def sama xaalis yàgg laa dimbale te dimbali woo ma nang ma ne ko bàyyi am na lu nu waxtaane ma ak yow yooyu taxaw naa ci ba tey sore nanti tee ngaa def ndànk mu ne ma defuma benn ndànk commencé di wax noonu di wax ba yàgg ma naxal ko ba joxaat ko sax ay garab mu sangu jox ko garab mu naan ba mu duggaat ci néegam tëdd léegi bu mu tëddee tuuti daal di jóg siège bi mu toogoon siège weñ ba ci kër ga moom la jël di ko fëgg sama bunt bi ni ma ubbil bunt bi ma ubbi bunt bi waaye yàlla def ma ubbee bunt bi sama sët bii sama doom bi gaañu taawam bi hélas booba mi ngi fi dafa vacances hélas daal di génn taseeg moom tam ci bunt bi taxaw ni koy lan la mu ne ko lan la loo may laaja lan la dama la ñaan ndox nga bañ dangeen a xamadi dangeen a réew daal di commencé jël siège bi bëgguma ko dóor léegi noonu xale bi défendre siège bi bu mu defaa téyee siège bi xëccoo ko ak moom ma daal di daw génn ba ma dawee génn mu di ma dabaatal ak ay xeer léegi hélas daal di avancé si sama kanam bu ma sànnee xeer rek hélas jëlaat xeer sànne ko mu daal di taxaw du mën a egg si man ñuy def noonu di def noonu ba nu nga xamante ni noo ngi bëgg jot école bi école Edouard si laa woo téléphone rakk jigéen ji bekk moom tam ngi daw taxaw ci gannaaw moo ne ko yow foo toll moom sax moo ma woo ma ne ko mu ne ko yow foo toll mu ne maa ngi nii taxaw si gannaaw bitig bi ma ne ko dawal ñëw maa ngi ci wetu école bi hélas tam topp ci sama gannaaw rek fu mu ko séenee rek daal di jël xeer joor ko ba yàlla def ñu rawee noonu ba génn ba dem ba ci rang-rang bi foofu dañu doxe foofu ba fii passage ci descente bu noonu foofu dañ fa doxe ba passage mu daal di wàññeeku léegi nag ma ñëw daal di toog demaatuma fa ban tam xarit ba pare jël lu may jël daal di génnaat dem gis nga bagage bi sax genn wàll gi sax ñëwagul amuma sax lu ma ko jëlee ji faf léegi lan ma woowaat ni ma ci suba Mamadou Ndiaye dee na dem na sa kër ga moom xamul fan laa ne mu ne moom xamul si sama yaay xaw ma fan la ne kër ga dañu ko daaj ji buntu ya am na bagage yu ñu fa jël xaw ma sama yaay fan la ne nun daal xamul li ñuy def nii lan la lii roñ suñu bagage yi li ñuy def nii kooku wax ma loolu ma ne ko moom day kër gi ci xur wi dañ ko luyee woon ay njaago buntu bu nu fa def mu buddi ko yóbbu sellir bu ñu monté mu dajjati ko yóbbu robinet ba dañ ko xëccoon ba mu ko jëkkee dindi bu ñu ñëwee dañ ko monté waat defaat ci robinet bu bees ba ndox may xeele njaago yi ne dañ koy jël nekkandi fa ba boy seeni borom wax mu ñëw dajjati ko ci suuf damm ko buddi kii ba dem noonu ma nga noonu ci suuf te di teggal njaago yi tey léegi nii lañ fi ñëw ni naa leen delloo seen xaalis ndax ñoom mënuñu xamuñu lii léegi la man lan laa leen di jox yàlla def na man teguñu sax xaalis bi sama loxo nag ndax dafa am ku ma leen boole lool affaire bi daal nii la demee Pape. affaire bi nii la demee Baye Ass ñun ñëpp ñoo ko bokk déggandoo mu nekk loo xamante ni wax dëgg yàlla métit bi moom fu ko waay natt weesu na ko comme li nga xamante ni waxoon naa ko sànq ni wax dëgg yàlla xale yi
ak dund bi ñuy dund ak seen wéyjur metti na lool te moom mi nga xamante ni mooy Mamadou Ndiaye xam naa dinañ ko seeti wax dëgg yàlla bu nu noppee fii danañu dem fekk ko ba fa mu nekk déglu ko ay kàddoom ba noppi bàyyi ko xel xool nan lañ mën a def ngir mu mën a bàyyi xel yaayam bàyyi li muy fitnaal rakkam yeeg ñooñu moom mi ni nga xamante ni moo nekk mag waroon leen a taxawaay boo xam ni duñu jooy dara mooy taxaw ci taxawaay boo xamante ni léegi ñoom bu ñu tiitee sax amuñu fu ñu daw làqu Baye As mu metti lool ba tey yéen ngi suivre association Taxawu ñu wéradi TV ñëw fii ci diwaanu Louga ba tey di delloo njukkal ki nga xamante ni moom mooy Baye Yaya Ba nekk représentant association Taxawu ñu wéradi fii ci Louga wax dëgg yàlla ak ki nga xamante ni moom mooy soxna Ndeye Khady ak mbooleem ñoom Ramata Samb ñi nga xamante ni ñoo nekk ay représentant association fii ci diwaanu Louga loo wax dëgg yàlla di def liggéey bu mucc ayib di jëfe ndigal tey bàyyi tere wax dëgg yàlla ndax bokk ci association bi yomb na waaye di doxee association bi moo jafe te wax dëgg yàlla ñiy dundee association bi ñooñu seen diggante ak seen borom la waaye ñi nga xam ñooy dundal association bi ñoom ala kulli alin ëllëg yomal xiyaam daañu am fayug yàlla sunu borom bu baax a baax ginnaaw si loolu sunu yaay dégg ngeen ko mu ni dem na fi nga xamante ni fa lañ yaakaare sécurité muy police wax dëgg yàlla ñoom it def nañ ci ay jéego waaye dëgg-dëgg taxawaay biñ ci waroon a taxaw xamal nañ ko ni ko ñi ay dañoo am feebaru xel may laaj tey Sénégal gii ñu nekk bu ñu demee ba yaakaar police ak gendarmerie ak sécurité Sénégal wax dëgg yàlla ngir sunu aaral ñu sunu kaaraange bu ñu demee ba lu mel nii di am ay dig nit rey rawatina jàkkaarloog sa yaay ni ko dinaa la rey xëj na nag toll nañ foo xam ni police waratu la déglu lu dul jóg taxaw ci taxawaay bu am solo buñ ko bàyyeeg préfet lu mu lay bindal rek mooy réquisition arrêt d'internement chauffeur yóbbu malade yi Dakar après ñu bàyyi leen fa ñoom fan la ñuy jëlee lu ñu fajoo fan la ñuy jëlee accompagnement te moom sunu yaay dafa néew doole bu baax néew na doole ci kër gi néew na doole ci xale yi néew na doole ci njaboot gi ba noppi ñu bëgg koo néewalaat doole doomam yi nga xamante ni moom moo leen meññ amoon yaakaar ni bu ñu màggee danañ am taxawaay boo xamante ni dinañ ko taxawu ci moom waaye mu mel ni taxawaay boobu noonu xale yi dafa mel ni dañoo wëlbatiku nekk ay fitnaam ba tax mu daw tey police wax dëgg yàlla ñu ngi sàkku ci ñoom ñu taxawaat bu baax ci xale yi ki di Mamadou Ndiaye ndax sunu yaay yaa ngi bàyyi xel ni ndax xam nga seet doom yi nga bàyyi ca kër ga fan la ñuy lekkee. ñooñu maa leen di yore fii rek lu ma fortaatu fii am na sama benn doom bu nekk fii ci koñ bi ma ñëwee ba tey togg ma nag lu ma am ak lu ma amul yépp moom moo may toggal añ def ko ñaari bool tibbal leen jox ma benn bool bi ma toog fii mu ni ma ni nga meloon ak sama yaay noonu laay mel ak yow ndax sama yaay bi ngay man danga àndoon ak moom bi ngay man dëgg da nga àndoon ak sama yaay ngeen bokk fi nekk di ànd ba rafet ci dëkk bi sama yaay tey mag la mënatul dara doxatul sax ba pare du gis ca bis bu nekk boo ñëwee ci sanc bi bala ngay dem ci kër kenn wala ngay dem fenn da ngay ñëw ba ci moom seet si ka kon man duma la bàyyi benn yoon ndax comme ni nga xamante ne noonu lañ ko gisee mu metti lool benn yaay bëggul jur ak njabootam yar leen ba heure bii ñu toll war a jariñ seen bopp waaye ba tey moom mu continuer di leen yor ñuy dund ci état bu doy waar tey ndax sunu yaay bu fekkente ni association Taxawu ñu wéradi di def nañ ay jéego ndax tey ba noppi jéem a assurer sa sécurité ndax pare nga tey pour delluwaat ci njaboot gi. waaw pare naa pour delluwaat ci njaboot gi waaye fee dafa xaw a gannaawe ba pare moyen yi ma am pour toog fa dafa metti xaw na metti torop waaye nag itam buñ ma mayoon jàmmet ma ne fa waaye du ma sañoon daal nekk fii ci biir nit ñi foofa ma seet ku ma ko jox mu ne fa dima ko saytul ba nga xamante ne dana gën a am wéttal ma man fa nekk ak ñoom parce que ay góori kese la ñu ca wéruñu mën nañu yëngu guddi mën nañu yëngu bëccëg loolu sax séenuwu ma ko woon ndax man ñoom ñëpp bu ñu amee problème te Baye Diop amul problème rek man pour man dana leen ñoom ñëpp mën na leen a yiir waaye itam nekk bi ma nekk fii de li ma si metti rek mooy ñam moom safatuma mënuma lekk parce que boo yore say doom wéruñu seen fajoo seen garab yëpp yow yaa ko yore
bu ñu demee dem ba nga isolé wu mënatoo nekk ak ñoom dafa metti na tool su ma tiimee ñam du ma mën a lekk dama leen di ñeewante ci lekk xam naa leen bu baax xam naa seen dund xam naa ni lekki te bu ñoom xamuñu dem ci kër nag duñu dem fenn fi mu ne noonu duñu dem di añaane ci kër kenn dañuy toog noonu seen xiif waaye duñu dem fenn waaw ndax loolu man moom laa leen tàmmal waaw yàlla dafa def ñoom ci seen bopp kenn du ci xëccoog sa morom ñam ndax dama leen di ber comme ni ma la ko waxee woon ba léegi si loolu laay def. bu fekkente ne beruñu leen ba dinañ bokk. bu dee ñoom ñaar a nekk daanu bokk bu dee ñii itam ñoo ñi fi nekk moom mii moom man joxuma ko sax ñam mais ki may toggal moom ñoom ñëpp lay jox moom mii sax da koy tibbal ñam di ko yóbbul fa mu ne wala mu woo ko ba mu ñëw mu jox ko ñam mais ñoom daañu mën a bokk ñoom daañu bokk mais dëkk ak ñoom daal fi mu toll nii metti na ci man torop parce que fee ma nekk nii ay moyen la laaj te dama doon dund ci bu baax sax ci loolu dafa am benn côté boo xamante ni la ma fa daan jotatuma ko te itam nit moom loo man wan biiru waaye borom def ci loo yëgul yéen li leen war ci man yëpp def ngeen ko nit mënul weesoo fii ngeen nekk ak man ak fi ngeen ma bàyyi mën leen ko weesu leen nag sa ngor moo la koy may nga mottali ko fa ngeen ma bàyyi woon su ma sañoon dama fay toog ak sama ngor bu heure bu ngeen ma fa fekkee ngeen kontaan mais bu dul woon ñoo ma fa jëlee itam kon du ma fa jóge damay toog rek ndax maa ngi fa doon dund comme sama morom yi ni ñuy dundee dañuy lijjanti rek di yor seen njaboot man tam may lijjanti di yor sama njaboot kenn xamaluma dara ci koñ ba lu dul liggéey sama liggéey toog sama kër togg sama togg bu ma amee sama soxla dem doxi ko te su ma xamee ne neexuma la sax du ma ñëw ci yow waaw loolu daal moom wax dëgg yàlla moom. dégg nañ ko ñoo ko bokk déggandoo mu mel ni sunu yaay ba tey mi ngi ci ay jafe-jafe yu tar jafe-jafe yu doy waar lan ngay wax bonne volonté yi ngir ñu jàppale la te yàlla tax. jàppale bi daal li ci jëkk a jiitu mooy xale yi faju xale yi wéruñu ñoom ñëpp kenn wéru ci muy Mamadou Ndiaye wérul ndax ma demee commissaire dafa ma ko expliqué dafa ko bind ñaari fan ma dellu si waat mu ne ma sa doom ji wérul lii nga wax ni moom lay def ku wér du ko def Mamadou Ndiaye dafa feebar nañ leen yóbbu Dakar. lan nga waxoon commissaire ba mu ne la wérul. dama ne que Mamadou Ndiaye dafa ma doon jéem a agressé di ma jéem a jam ak yooyu di ma saaga di saaga xale yi di leen menacé léeg-léeg mu dal léeg-léeg mu yëngu di def yu kenn xamul daal mu ne ma affaire yow Mamadou Ndiaye mën na jàkkaarloo nga yeey lanam nga ma ne ko man moo topp sama taaw waaye daal dafay jékki-jékki mel na dañ ko def dara te day tuxit day tux day naan bu ko jëlee du ànd ak sagoom mu ne ma waaw moom est-ce que moom am na jabar ak yooyu mu laaj ma yooyu yëpp ma wax ko ni ko amoon na jabar am na ñaari yoon jabar waaye yàlla def na ñooñu yàggul ak ñoom waaye instant bii dafa réew laa ko wax dafa réew dama bëgg ngeen dimbali ma si ngeen téyel ma ko fi mu ne ma li nga wax si moom yorul dafa feebar bu wéroon du def yi te yéen da ngeen di ñëw rek ngeen jàppal ma sama doom téyel ma sama doom defal ma lii fekk na feebar moo nekk ci moom Mamadou Ndiaye yóbbu ko mbaaw ñu faj leen loolu la ma wax. yóbbu ko mbaaw ñu faj leen loolu mooy kàdduy yoon su fekkonte ni xam ngeen sunu yaay li muy dund même su fekkente ni wérut mais yéen am ngeen ay moyens yoo xamante ni di ngeen mettre sunu yaay ji en sécurité am ngeen ay moyens yoo xamante ni di ngeen leen mën a mettre en sécurité Mamadou Ndiaye naqariwu la nekkal lu tax parce que dafa gisul ku mu ragal ñàkk gis ku mu ragal moom moo tax mu nekk ci lu ko neex man mii jëlee naa ko fii yóbbu ko Sokone nekk na Sokone lu tolloog juróom-ñetti weer amu fa benn problème ak kenn lépp luñ ko sant day xëy def ko wàcc ñëw sangu julli tudd yàlla ba juróom-ñetti weer yi mat amu fa benn xaarma yàlla ak kenn kon su ñëwee fii nag di def lu ko neex dama jàpp ne rek daa gis ku mu ragalul ragal maanaam gisul ku mu ragal moo tax muy defee nii waaye incha allah dinañ ko dem seeti léegi ñu xool ko déglu ko moom tamit ay kàddoom di leen xaar ngeen jàppale ñu ci sunu yaay te yàlla tax ndax dégg naa ko ci biiri kàddoom su amoon di ko gënal day dëkk ci biir dëkk bi te wax dëgg yàlla ay malade mental rek mënuñoo dëkk ak seen bopp fokk mu am ñu nekk ak ñoom beneen xalaat biñ ci xalaat
dinañ ko ci woo téléphone waxtaan ceeg moom ndax kat lu ji njaaga mooy njaag tabax nañ kër gi pour malade yi waaye pour moom la it ndax moo jur malade yi kon loolu daañ ci amaat beneen waxtaan ñu dem seeti Mamadou Ndiaye xool ban taxawaay lay amal ak nan lay dundee ak waajuram wi ñu déglu ay kàddoom bu ñu noppee nag am nañ saafara ci moom. Skew Bodies. ni ñu ko gisee comme ki ñu leen doon wax dëgg yàlla ñii moom seen yaay moo yey dem bàyyi leen ak kër gi parce que gis ngeen ko te li ma ci gën a yéem sax mooy jaasi bi daas bu bees tàq lañ ko daas malade mental bi daas lii lan lay waajal ak kan lay waajal ak paaka façon paaka yi nga xam ne ak yan soudeur ñoo koy soudé lii parce que lii moom dañ ko soudé lii moom wax dëgg yàlla bàyyi pap xanaa li ñuy def rek mooy jéem a génn wër mbeddu Louga yi ba xam fan la ñuy gisee ki nga xam ne moo di malade bi parce que kii moom bàyyeeti ko ak yaayam sax dafa wóorul quoi wax dëgg. pistolet la daa mel ni pistolet tëgg la parce que dama ko yëkkati rek dafa ma nuru woon pistolet mais dama ko yëkkati rek balu cartouche bi nii daanu dafa mel ni voilà moom moo ko doon soudé doon ko jéem a def pour mu nekk genre pistolet. mais lii rek dafa wóorul ci benn malade mental boo xam si mi ngi xalaat toujours arme fu mu toll mi ngi wut ay paaka di wut ay pistolet ba ci ay pistolet foowukaay sax daf koy wut kooku xelam toujours ci crime la nekk. waaw kooku xelam toujours ci def crime lay nekk dëgg fa yàlla parce que li ñu fi gis ci xeetu arme bari na ci lu mel ni ay paaka ay jaasi ay tournevis loolu moom wax dëgg fa yàlla dund ak moom day metti surtout jigéen joo xam si nii dem na ba nekk mag néew doole day daal di jaaxle. est-ce que wóor na tey yoon bàyyi ko muy taxawal ci dëkk bi. ah mais wóorul mën na rey yaayam mën na rey sax keneen ku dul yaayam waaw parce que malade mental moom na fu muy toll ba nga xam ne si ni xelam toujours ci arme lay nekk. toujours moom li muy jàpp mooy que ni li ko dal nit ñi ñoo ko teg pour mu venger wu day yomb kooku pour mu gaañ nit day yomb te daf koy gaañ ci erreur surtout nag bu ko defee yaayam nga xam ne si nii mag la day doy waar lool ak ça. waaw comme niñ ko waxee rek sa waay moom kon kooku wóorul muy nekk ak yaayam comme jafe-jafe yi muy indil yaayam. tëdd ba guddi ñu génneel seen yaay paaka ne dañ koy rey seen yaay jóg nekk ci fitna daw kër gi ne feneen loolu moom foog ñu jóg si. mais est-ce que malade mental dina yar ginaar. malade mental du yar ginaar malade mental talul ginaar. est-ce que waa ji malade mental la. du malade mental moom laa leen waxoon au début nee naa leen kii dafa réew lu wokku dërëm xuriwu ko koo xam ne ay soxlaam da koy lijjanti lu mu bëgg def ko. kooku du malade mental. waaw xool maire yi lan la ñuy dund ak seen doom yi xool fitna yi gars yi di dund mais lii moom kii moom waruñu ko fee bàyyi lii nag fetalu américain la moom la yor 12 coups fetal bi xam nga ni 12 coups la kii bu amoon benn coup ku mu tiim mën na laa dóor bal. waaw mu nekk lu doy waar nag loo xamante ne nii ñun ñi ko gis ñëpp xam nañ ne. li ñuy faral di jot ci malade mental yi ñu fekk ci sa waay bariwul luñ ko ciy gis bu dee malade mental nga dëggantaan wala boog boo ko yoree
du sax loo xamante ni da nga koy ngànnaayoo ba mu jar nga koy daas ak yooyu mais malade mental buy ngànnaayoo jaasi ak paaka malade mental buy yar ay pigeon ay kanaara ay ginaar loolu moom ñun mësuñu koo gis loolu du jikkoy malade mental talut yar ay mala kon lii yaay booy bi demoon di waxi gendarme yi wala policier yi ne leen doomam dafa réew lii la gis xam na ne dafa réew xam na ne dafa nekk nit koo xamante ni nitu fitna la xam na ne nit koo xamante ni baaxut ci société bi la moo taxoon mu dem di leen ko signaler kon nañu xam ne kim leen doon signaler kii la nañ ko dimbale te yàlla rek tax ndax kii moom wax dëgg yàlla waxuma la yaayam waaye génn góor doo ngi ci kër yàgg moom sax gëwuma ngeen mën a dëkk bu neex sàkkantuma ak jigéen ak moom si kër te yaayam di mag nañ ko dimbali ndax yaayam bëgg naa dëkk ci këram gee ñu ko tabaxal waaye nag mënul nekk yaayam ayay daw wax dëgg yàlla keneen kum doonoon yow it nga daw jërë ngeen jëf. essence 1000 francs. mais ndékki nga. waaw lekk na waaw. doo ndékkee. dara. doo ndékkee. dara. doo ndékkee. mburu ak kafe. ku la ko defaral. soo yaay. sa yaay sa xarit la. soo yaay ku baax daan na liggéey sama soow mu daan lekk maa nga daan jox. loolu si laax ba. maa nga daan jox. waaw. buñ la fajee ba nga wér léegi lan nga bëgg a jàppale sa yaay. kanoon. xale daal jënd keccax di ko indil. ak lan. loolu rek ak toog si kër gi. mais di nga bëgg nga takk soxna tam indi ko mu dee na sa.